lay muy loo xamante ne dafay indiwaat question ñàkkub sécurité bi am ci biir université yi. énième drame concernant ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara yu mag yi di université bu ñu fàttali ko yàggul tuuti université Cheikh Anta Diop Ndakaaru am na benn étudiant boo xam ne dañ ko agressé jam ko paak mu faatu. léegi nag Seynabou Diallo la di ndaw amoon véritablement avenir par rapport ak li nga xam ne moo di jàngam ay parents amoon espoir ci moom par rapport ak li mu war a mën a doon ëllëg. ñu faat ko ci faat anam gu ñaaw ba pare yegg ci moom ba pare daal di koy faat may jàpp ni nag li nga xam ne moo di plaidoyer porté par les étudiants et les étudiantes du Sénégal moo di renforcement sécurité bi ci biir université bi et alentour université bi dañ ko war a dëggal autorité universitaire yi à travers le département de l'enseignement supérieur war nañoo jël matuwaay yi nga xam ne 2 heures du matin 3 heures du matin du ko mu neex lay dugg du ko mu neex lay génn bëccëg bi itam kay dugg kay génn ñu xam ko waaye itam fële nga xam ne université Gaston Berger ku ko xam bu baax fa mu nekk fële sa Sanaar nga xam ni manqué na bu baax li nga xam di sécurité donc mais damay jàpp ni war nañoo mën a lëkkaloo ak force de défense de sécurité muy gendarmerie ak police ba nga xam ni daañu mën a sécuriser gën a sécuriser alentour université bi parce que samba boo yi c'est dépravé sexuel dañoo bari te véritablement ñi ngi ci biir nit ñi donc il faudra que ñuy mën di anticiper par rapport à des alertes def benn dispositif boo xam ne dina permettre ñii nga xam ñoo di ndaw yi nekk ci daara yu kawe yi ak ci daara yu suufe yi ñu daal di mën a nekk ci sécurité waaye itam la ma doon wax l'essentiel rek par rapport ak ñi nga xam ne ñoom dañoo nàmp police di ay jigéen nañu wàcc ci biir école yi jël retraite jamono yi nañu wàcc ci école yi gën a mën a ñu koy wax sensibiliser xale yu jigéen yi gën a mën a waxtaan ak xale yu jigéen yi mettre leen dans les conditions idoines de sécurité. Justement xale yu jigéen yooyu les Mansour au-delà de justice def liggéeyam ñoom ñu ngi sàkku ci kaaraange gi ñu yokk ci université boobu la nga xam ne 5 portes la am te ku ci nekk nu la neex ngay dugg noonu ngay génne itam. je pense université bi war na jël ay matuwaay ci wàllu boobu ba nga xam ni kaaraange dina fa nekk. mais xam nga nit kuy dox dugg ci biir université soit mu fay jàngee. gardien mënu ko tey dugg. koo xam ne am na ku muy seeti itam am joxe ay précision mënu ko tey dugg. donc ki fay dugg mal intentionné wala mu yéene ju bon dab ko. ci digganteem ak nit kenn amu ci pexe parce que kenn duggul xolam. mais lii dëgg mooy boo toogee tey place su way juri ki faatu nga xam ne li arrivé metti na. du jigéen dong jigéen ak góor ñoo ci yem. tooñ nit ki métital ko moom moo dul yoon. du waxuma laa di jël ba kanam leen dong moo koy faj ñu ngi am yaakaar ci suñu autorités yi enquête bi gaaw lool ñi teg loxo ki ko boom lool. ci bu gaaw ba noppi teg ay sanctions ci kawam gis nga xadi boom yi ci Sénégal. dafa bëri te dañ ci indiwul solution c'est-à-dire foog ñuy communiquer ci arrestation yi foog ñuy communiquer ci sanction yi parce que loolu dina tiital yeneen samba boo yi nga xam ni jàpp nit ki violé ko rey ko am na ku ko defoon doon dajji buntu benn sage-femme jam ko paaka yu mel noonu sanction yi dañ ko wax di communiquer bu ñu koy communiquer dina tiital samba boo yi parce que tey kii war nañu xam ci bu gaaw xoolal rêve yi mu brisé yëpp xoolal yaakaar yi mu tas yëpp xoolal dund xale bu tuuti bi mu àbb loolu même bu loolu étudiant bu doon koo xam ne day jaay galas ci mbedd mi nit ki moo amul sañ-sañu tooñ nit ba egg ci di boom bakkanam donc ñu ngi yaakaar ni jàpp bi dana gaaw ñu ngi yaakaar ni sanction yi dana gaaw ñu ngi yaakaar ni daañu communiquer sanction yi ngir ki ko def servir leçon ñeneen ñi nga xam dañu am intention yu bon ci kaw nit. Mansour ñu wax nag ci wàllub tàggat yaram ay supporters yu bari fi mu ne seen xol neexul li ko waral moo di ñoom dañu bëgg ticket ngir seetaan yi match retour bi am ëllëg ci diggante Sénégal ak Égypte ci fële ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio waaye yooyu les tickets mënuñu koo teg bët li ni mel nag ñoom ñu nga cey joxoñ baaraamu tuuma fédération sénégalaise de football ak ñenn ñi nga xamante ne dañuy jënd billets yi ngir jaayaat ko ñu ondoon ci ak Safiatou Bandiaye. Liberté 6 benn ci bërëb bu ñu jaay billet match Sénégal Égypte supporters yi fees fa dell waaye ticket moom ak kenn mënu ko fa gis mer loolu tax ba ndaw yi rek di expliquer li ñu dund te koy mettitlu. depuis 9h xaw ma 8h ñun ñu ngi fi am na ñoo xam ne sax daanaka ñoom fii lañ fanaan mënuñoo am ticket. Sénégal gi ilaa yow mi din ñi ñàkk dañuy continuer di ñàkk ñi am di continuer di am fii boo amee ndey da ngay bokk boo amul ndey da ngay doo bokk. bu ñu ne woon bee jeex na ñu mën a wax sànq la fi auto police bi jógee. ba léegi ñeen neew ñu ni bii am na wala amul kon fu bee dugg. ñenn ci ñoom sax di tuumal fédération sénégalaise bu football ne rek mooy responsable li nga xamante ne rek moo am. match bi tey ampleur bi mu am. waroon na jaral fédération bi ñu maye sax bee gratuitement nit ñi dem ci stade bi ci yar ak njëkk ak tegin supporter seen équipe ñun ñu mën a gagner Égypte. xoolal ma li am fii tey billet biy jar 3000
ñu koy jaay 10 000 francs mu ne loolu fu ñu ko teg 12 000 te pourtant fédération bi loolu mënoon na koo bañ. ay waxtu rek des laata match retour bi ñeel bagarre qualificatif bu coupe du monde 2022 ñu ëpp ci ay supporteru Sénégal am ay jafe-jafe ngir am billet am ci ñoom rek ñuy tuumaal ñiy jënd di jaayaat ci marché noir bi ne rek ñoom ñoo jël billet yëpp jënd ko ba pare imposer ay prix yoo xamante ne rek dafa jéggi dayoo. laata ñoo yegg ci match boobule Aliou Cissé jàkkaarloo woon na ak taskatu xibaar yi moom am na gëm-gëm bu dëggu ni ay gayndeem dinañu qualifié ci coupe du monde ba war a am ca Qatar ca atum 2022 moom milee di xam ne ni dina metti lool ndax réewum Sénégal faw ñu am 2 buts te dañu encaissé bu fekkee bëgg nañu dem ca coupe du monde boobule te li ni mel du doon lu yomb àdduna ci micro Sadio Abibouka. boo xam ne le match bu am solo la match bu am importance la mu nekk match boo xam ne match éliminatoire coupe du monde la. Vaccin bi yàggul parce que lu ñu gën a privilégié mooy que xale yi mën a récupérer constater tamit que joueur bu mel ni Abdoulaye Diallo gaañu bu mu am mënu ko tere na ko pour mu jouer match suba bi mais mën naa wax ni que ñu ngi koy préparer vraiment ak sérénité bu mag a mag di ñaan Sénégalais yi ñu teew ci match bi pour ñoom encourager équipe bi pour que justement qualification yi wër nii yàlla may ko Sénégal incha allah. mu ngoog Mansour dañ koy dooree ak problème yi am ci ticket yi doonte fédération sénégalaise de football ñoom ñu ngi doon artu jëmale ko ci ñuy jënd ngir jaayaat. mais nag gis nga Khady loolu phénomène bu yàgg la Sénégal. lii am nii man gis naa ko gëj naa stade moom certes mais gis naa ko jamono yi ma nekk étudiant ci combat wu tubaabu jox ndam si yàlla si yal na ko yàlla yërëm. ak Tyson. gis naa ko ci combat wu Bombardier xawma ak Kanati la woon donc am na ñoo xam dañuy liggéey ci loolu. am na ñoo xam ni ay businessman ñiy def campagne lañu chaque opération dañuy denc fenn benn 1 million. bu manifestation amee ñu ñëw jënd ay ticket di ko jaayaat. loolu dafa ànd ak aada Sénégal. c'est-à-dire que loolu boo taxawee ni du dëgg du yoon itam da nga màggaale ak moom di ko gis wala nga xam doo fréquente stade yi. am ñoo xam ci loolu la ñuy fortaatu di ci liggéey. te tey ay kilifa lañu te loolu lañ doon liggéey donc mënoo tëb ŋàññi ko parce que métier bi daan doole la. dañuy jënd di jaayaat. ki leen war a interpeller ba loolu bañ a am wala technologie bi nga xam war nañu faa egg ba loolu du am ba nga xam ne bu la neexee jënd yow billet match bi ci sa portable mun na nekk. fii ak egguñu foofu mënoo leen a xeex ci seen wërsëg. yàlla itam te ñu ngi ko doon def sax am na plateforme bu ñu doon jaayee ci kii. c'est ça kon moo nañu continuer fexe ba ko jënd ticket nga jënde ko ci sa benn plateforme ci sa portable mais loolu fii ak mënta am mënoo xañ nit ki denc 1 million fenn am soxla bàyyi ko fa di ci def ay commerce mu xam ne bu jëndee 100 ticket mun na ko jaayaat bu mu jëndee 2000 3000 wala bu mu jëndee 2000 4000 mënoo ko koo xañ parce que loolu nag dafa ànd ak histoire du Sénégal la ñu waxante dëgg nag wax dëgg yàlla. liñ ci yokkaat yoon la wala du yoon nit ki itam iñaan yëgul ci ni nga ni ko sa bénéfice war ko am comprendre nga li ci des nag mooy fédération bi ñoo war a dox ni jamonoy doxee beneen bi ci des faaw ñu accepter ni matchu Sénégal daawul am ampleur bi bii am li tax mu am ampleur bi bii am mooy dañu qualifié dañu jël Coupe d'Afrique des Nations mu joxaat Sénégal beneen regard ci wàllu football après ki ñu dajee loon final ba gagné ko muy Égypte nga xam jël na ko ay yoon ñu mus ñu koo jël ñu amaat ñaari match yi taqaloo benn bërk démb bii tay Sénégal léegi yooyu yëpp dafay impacté événement bi jox ko benn valeur ak benn engouement boo xam ne moo tax Sénégal yi di jooy tey bari na ñuy jooy ticket yi te mosuñu dem stade mosu football intéressé wu leen woon sama genre bi léegi nag réalité boobu doon am mais bëgg-bëgg nit ki tey ndax engouement bi ko yóbbaale ci wàllu émotion du tax nag nga ni ko li nga doon def daa araam mais du tey nag ñu interpellé waa fédération ni leen ni jamonoy doxee ñuy jaay ticket yi ci benn plateforme ñu koy jënd ci ay station loolu nañ ci xalaat à l'avenir ñu jéem a xool ba nga xam ni xeetu njuuj njaaj boobu dootul am benn fenn doo nga laa xaw a d'accord ak ñoom mooy appelu Aliou Cissé que match bi dafa am solo nañ yóbbu ay supporters yuy jàppale gaynde yi mais pas ñu yóbbu fa ay borom costume malheureusement nag ñi ëpp ci jënd ticket yi mooy borom costume yi ànd ak seen i coro seen i copains affaire de buzz ñooy mooy jet setter yooyu quoi ñooñu ñoo jënd ticket yi malheureusement te ñooñu façon bi ñuy demee jaay classe bi ñuy demee duñu fa nekk di supporter dëggantaan comme supporter bi nga xam ni moom la suñu gaynde yi laaj foofu la malheur bi nekk quant à business bi ci nekk nag ñu waxante dëgg
lu musa am nag ci événement yi am ci stade yi la ci Sénégal. Abdoulaye match la boo xam ne enjeu yi dañu bari ci la ñu wax a qualifier pour dem coupe du monde Aliou Cissé mu ngi koy wax foog ñu am 2 buts te duñu encaissé waaye itam mooy match bi ñuy njëkk a def en tant que champion d'Afrique mu nekk match bu njëkk itam ci stade ba que ñu gagné wala ñu perte histoire daf koy nettali. waaw histoire da koy nettali à la kuliyal parce que itam stade international Abdoulaye Wade bu Diamniadio bii moo di premier match officiel u équipe nationale bu Sénégal gannaaw bu ñu jógee ci CAN bi ak gannaaw bu ñu perte match aller bi nga xam ne moom la ñu football ak Égypte ca Caire donc match bi dafa nekk enjeu bu doy waar te Sénégal dafa nekk ci benn niveau du football africain parce que moo nekk au sommet du football africain gannaaw bu mu gagné li nga xam moo di Coupe d'Afrique bi nga xam ne Cameroun la amoon donc dañuy jàpp ni effectivement lii nga xam moo di supporter yi ñëpp mënuñoo dem waaye gëm naa ni stade bi dina fees parce que itam ñi war dem daañu dem ku amul ticket nag war nga mën a toog jàkkaarloog sa télé seetaan ko ci jàmm waaye itam ñuy artu ñu jàpp ni dañu nekk ci li nga xam ne di compétition te compétition sportive da ngay gagné mbaa nga perte Italie moo gagné Coupe d'Europe te gis nga Macédoine du Nord boo xam ne yow 11 jours yi xamoo ci kenn moo ko éliminé deux fois de suite Italie dina raté li nga xam moo di Coupe d'Afrique donc loo dem am confiance itam dafa il faut que ngay sóoraale li nga xam ne mooy amaana ñàkk ñaanuñoo ñàkk te Sénégal wane na ko ci ñaari match yi muy di final ak match aller bi nii Égypte bi ñoo ko mën si jour si lépp léegi dispositif bi nag tactique la entraîneur bi di Aliou Cissé mooy xoot nu mu ko contourner waaye pour mën a déverrouiller li nga xam moo di le verrou ma jeexal rek ni wax ni fédération itam war nañoo xëy na wut ay boutique dédiée équipe nationale fi mu toll jamono ji fédération war na mën a liggéey ba am ay boutique dédiée match bu amee comme événement yi ñuy dem directement dans les boutiques dédiées de la fédération fi nga xam ne daa fa mën a jënd maillot fa nga xam ne daa fa mën a jënd lépp li nga xam ne jumtukaay la bu équipe nationale di sol la yow nga mun ko mën a sol defe naa ni foofu la ñu toll par rapport ak football Sénégal fi mu toll. jërëjëf Abdoulaye ñu wax nag ci kàddu yi tukkee ci Éric Zemmour di candidat extrême droite ca réew France ci élection ba ñu fa war a tabb njiitu réew bu bees li ni mel nag ñu bari di ko ñaawlu moom lu mu daal di xamle moo di samba boy étranger yu bari yu nekk ci réew France te ci ëpp ay doomu Sénégal lañ te bés bu ñu ko falee moom ca bopp réew ma ñoom ñëpp dina leen delloo Sénégal kàddu yooyu les autorités sénégalaises yi ñoom di xam ne ni racisme la keneen daal di ci àddu mu di Demba Babayol Sow di député diaspora bi mu dëkk fële ca réew France muy xam ne ni seede bu bon bu mu defal sénégalais yi nekk foofu la ndax ñoom xamuñu lu dul liggéey te sax France mérité nañu keneen ku dul Éric Zemmour ñu déglu ko. que Sénégal yi ñëpp xam nañ seen jàmbarte dañ nekk bitim réew di liggéey di daan seen doole ku ci am dara li ngay njëkk a def mooy fexe ba génne ko réew mi yóbbul ko sa njaboot yóbbul ko sa réew yóbbul ko say doom ñiy faju ñiy jàng ñiy def lu ne kooku nag boo xëyee tey te Zemmour journaliste la woon bu mag bi ma nekkee ndaw France maa ngi ko doon suivre ci ay débat tey fi mu mujj mooy naan di dal ci askan di dal ay néew doole yoo xam ne dañuy daan seen doole nga xam ne kii yàlla mu ngi koy bëgg a torox parce que nag ku toroxal jaamu yàlla parce que Sénégal yi dañuy jaamu yàlla di liggéey di ñaq ku ko xam boo demee Little Sénégal à Barbès dans le 18e am na ci réew yëpp amoo fa benn trafic amoo fa benn drogue amoo fa benn dara lu tilim dañuy liggéey loolu nag bu naqaree Zemmour mais na xolam fer. keneen itam àdduna ci mu di ONG bu Horizon Sans Frontières mu di Boubacar Seye moom la mu daal di xamle mooy xel ci boppam moo mënta nangu koo xamante ne doomu beneen réew nga dëkk France ngay ŋàññi li ni mel